ñàkk bëgg bëri moom tax mën naa daan Ada Fass jëli bi ñëpp di toog du ma bëri nga ma seen dogal yàlla bi day tàbbi mais nag day nit koo xam ni chaque jour damay dégg communication may dégg sama communication comme bi muy bëri Sa Thiès communication bu ko gën a rafet daa am combat boobu nekk est-ce que nekkul mérite combat lamb noonu la doo wax ci nit ki lu ñaaw pour bëgg a bëri ak moom mënul nekk man Ada Fass mi tey Fatma Dia moo ko dëpp micro mu wax ci man wax ju nice biñ ma woowee ma leen poy bien si damay bëri ak moom parce que léegi lamb palmarès booratul mbër mi ak mbër mi one time mun is money la xaalis la bu la jeexee lu la jaral bëreel te jox nañ ma lu ma jaral booy bi am na public ndakaaru bëgg nañ ko yaakaar nañ ko ñu ne ko dugal ci guy gi il est animaux mal blessé la te fekk nag ñi ko ne animaux mal blessé ñi ko di information bi dañoo juum yeah waaw ngeen Ada Fass waaw mais man bu dimanche nga xam ne ñi ma yor ak ñi ko yor bokkuñu dimanche nga koy xam man ay champion ma yor sama idole di saako yor ay mag wër ma am champion boo xam ne chaque jour maa ngi déggante ak moom mu Lion de Guédiawaye chaque jour maa ngi déggante ak moom ci yeneen ak yeneen barke alxuraan non guy gi 2011 2012 mënul nekk guy gi 2024 moo nekk yooyu moom mënul nekk waaw yooyu moom bu ma la ko waxee fii nga yor sa micro moo waxee pare nga ne guy gi day fen guy gi 2024 moo nekk di ñaan yàlla yaa may ci 2024 bi boo déggoo li ma la pare nañ lépp naxante bi jeex na léegi li ñuy xaar arbitre bi génn suñu diggante esat maa ngi moom a koy gérer non xam nga keroog dama def signature contrat avant may nuyoo sama rongoñ fees gars yi comprendre lu xamuñu daal ni guy gi dafa bëgg woote ndimbal dama ni la ki ma tudd yaat ma xam na ci dara su ma ci dépassé tuuti nii su ma ci tuddoon léegi waa kër Wara Sarr nga gis samay rangooñ liñ ma defal ku ñu ko defal booy gor boo koy tudd di jooy dafa am benn sunu sëriñ maam Baye Ousseynou Xaar yàlla na ko yàlla xaaree àjjana dana wax naan bu la nit ki defalee njekk su ko loxo mënut a fay su bu làmmañ noppi yoruma lu ma faree Wara Sarr mais làmmañ laa yor bu ma ko fayee loolu mooy ngor man li may xam naa ko ko fa nekk muy ndey caam gars yi dañoo baax naan Wara Sarr rek mais billaahi boo toogoon nag ndey caam nga bàyyi Wara Sarr jurul ku bon Wara Sarr jurul kuy génn 10 heures 9 heures nas ni ngay dégg turam sama làmb lay génn ba minuit 1 heure 9 heures tëdd nga te lu ñu am bokk na ko nit ñi Wara Sarr day joxe salaire am ba lebaat ndey caam di ko joxe foofu su ma doon dugg tuy di nga xam li tax man ma jooy keroog mais du leneen yaa ma gis léegi ma jël sama mburu teg di lekk teg samay dajj samay boisson di naan waa pression comme nan ci lamb ji tey gàpp doo ci bëri ku ci mel ne ndigal ak yeneen boy yi papa boy jël et cetera non ñëpp boy yi fas ubbi laan gi ubbi ko ak yeneen façon de combat guy gi loolu du pression ci combat bii nii ak yéen tam man su may def stade tey Bébé Gouy Gui waxum turu ma yeneen bëri de ay ngalaak ñooñu Bébé Gouy Gui rek nekk sama wet nii man su ma amee pression bàyyi làmb loolu wax la quoi wax la su may def stade Bébé Gouy Gui nekk suma côté ma war a bëri su ma amee pression bàyyi làmb est-ce que moom buy bëri am pression seetaan nga ko ku muy dajal nooy def doo talal nelaw de li ma yor maa ko jox te soxorul bu toogee sax dara koy wax loolu mooy nit kon li nekk ci moom man